jaaraama. ñun amuñu problème. parce que sëñ Cheikh Abdou Bali Mbacké moom xamoon na ñun programme bi ñu daan doxe dañ ko daan invité parce que ñun chaque quinzaine dañ daan daje ci kër benn leader ci chef de parti yi fi ne ñu toog mu woo waa koñam woo ay militants ñu defal leen ñu sensibiliser leen waxtaan ak ñoom ñu nekk suñuy ambassadeur bu ñu génnee ci biti dañ ko ci daan invité. des fois nag ñu am ay blocage parce que il faut que ñu wax ko parce que gis nga nit su fekkee da ngeen a bokk loo xamante ni da ngeen a am problème pour téye ko da ngeen di tàppe ubbi xol yi yaatal dënn yi mais siisante bi te ñu ëpp ci ñuy siis juróom-benn nit toppatuñ leen juróom-benn nit toppatuñ ci ñi xam ne ñoo ëpp ci ñuy siis mais fii ci Touba on a besoin d'ouverture parce que dañoo néew doole ci li ñu nekk kon ku ñu mën a jàppale ba ñu mën a gagné dañ laa war a ubbil bunt yi nga ñëw pour renflouer doole pour ñu mën a ànd gagné mais bu fekkente ni yow mënoo gagné ba pare ku ñëw nga saaga ko wax ko lu bon mais am na ay niti valeur yoo xam ne saa boo leen bëggee wax lu bon ñu dellu toog te toog googu bis bu ñu sàgganee ba perte gouvernement ñun ñëppay dem à la retraite politique parce que kenn soxlaatuñu depuis l'avènement Moustapha Cissé Lo en 2012 bi muy gagné élection les députés yi ak Galas Kaltoum ñoom nous peinons à gagner mais pour lan et pourtant le président Macky Sall a fait beaucoup de réalisations dans le département de Mbacké mais plus précisément à Touba. mais c'est nit ñi ñoo am problème nit ñi ñoo jéngul seen comment. mais nit ñi dañoo politiqueul c'est des businessmen en politique. voilà daf ci bari fii leader yoo xam c'est des businessmen. politique ñu doo dem ngénte doo dem ceeb doo dem dëj. amoo benn kenn du la woo sax ba jot la. c'est waa koñ boo demee di laaj kenn xamu la. mais benn man responsable la am ci ñoo xam ne tey jii ils sont à Dakar. entre 4000 bureaux climatisés. campagne électorale ba campagne nga leen fiy gis. bu ñu demee Dakar dugg ci bureau yi dóor def fa lañ fay def bu ñu ñëwee fi def fi ñaari manifestation suñ paree envoyé vidéo yi gis nga li may daj buñ paree lañ waxoon ca zone ya quartier dara du ca am. foo jaar ñun la leen politiciens. voilà donc yéen xam vraiment ça devient compliqué. mais je pense que nag notre candidat. ak le président Macky Sall n'oubliez pas que c'est le président de la République. bokkul ci élection yi mais il a un candidat parce que Amadou Ba milite dans son parti. kon donc ñun li ñuy def mooy fexe ba moom mu am un œil ci responsable yépp ñu di leen contrôler bari na ci tappalekat yoo xam ni liggéeyuñu te dañuy yàq. te bari na ñoo xam dañuy teg fii tànk teg fee tànk parce que léeg-léeg nga dégg sax nit naan la man kat damaa xamatul fi ñu fi jëm xam nga fi ñu fi jëm kañ. mënuñu laa jox ay responsabilité pendant des années nga amassé ci li nga ciy amassé wëlbatiku jàpp ni gaal gi daa weng gaal gi wengul dañ ko doon jéem a wengal ñun jubbanti nañ gaal gi ba teg ko ci raay parce que on a un bon capitaine en la personne de Macky Sall ak ñoom Modou Diagne Fada nga xam ne ñoom it ay lieutenant lañ ci wetam dama ni ñooñu nañu xam ne lépp lu ñuy def suba ba ngoon